ñi doon wax naan kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye salafiste la gëmut li nga xamante ne moo di tarixa yi la ilaha illallah confirmation daat nay am fii ci dëkk bu sell bi di Touba moom mi di président am na ko oyofte ñëw ci Serigne Mountakha Mbacké ndeysaan Serigne Mountakha taf ko ci boppam yëkkati ay kàddu yu daw yaram jëme ko ci moom dinañ ci ñëw kii di Mansour Faye doon na jéem di tantewaat ngir génn réew mi waaye échec la ci amee jërë ngeen jëf mbokk internet yi suivre site bu mag bi di Buzz SN di site askan bi mbokk yi ni ñu leen koy waxee saa su nekk jëmm ji ngeen jàkkaar lool Serigne Cheikhouna Diop kennal borom Touba borom sangat yi waaye borom sangat yu wóor yi waaw moom la Serigne Cheikhouna Diop ñoo ngi lay nuyu la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi. barke borom Touba barke borom Touba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida nuyu ñëpp te di leen ziare di jiital ci sunum nuyu ak sunub ziar ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànd ku wér di ko ñaanal itam sëñ Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall moom it mu yàgg fi lool tànd ku wér di leen sant bu baax a baax yéen waa Buzz SN di leen baal wax bu baax ci weeru koor yi ndax day mel ne gëj nañoo jotaay waaye xëy na ñëwoon ci yoo xaw a xarat rek moo ko waral waaye buñ sañoon saa su nekk dañuy ñëw di jotaay ak yéen di leen sant bu baax a baax ci jéego yu sori yi ngeen di def ngir suñu jëmm yi wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi suñu première question dafay jëm ci li nga xamante ne moo di actualité ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu doon ko naan salafiste la gëmut li nga xamante ne moo di tarixa yi tey jii nag confirmation bu leer daat nay am jëm ci digganteem ak sëriñ Mountakha. waa xanaa di ko sant rek bu baax a baax njiitul réew mi ak premier ministre ci seen taxawaay ak seenu doxalin. du ma wax sax jëmee ko ci tarixa yi waaye jëmee ko ci réewum Sénégal yëpp ci chaque jour ñuy gën di wane bëgg guñ bëgg seenum réew fonk guñ fonk seen ay kilifay diine wekk gi nga xamante ne si itam wekk nañ ko mag ñi ndax ku gis tey jataay bi nga xamante ne si am na fii ci sëñ Mountakha da nga xam ne wax dëgg yàlla lam nu digoon rek ci la teg tànkam mooy saa su nekk mi ngi xool naka lay def ba rafetal digganteem ak sénégalais yi naka lay def ba rafetal réew mi naka lay def ba rafetal diggam ak kilifa diine yi waaye mel na ne itam sëñ Mountakha ni mu yàgg def ñëpp rek la ko def muy képp ku fi mën di toog rek mu xam ne doomam la mu jël ko doomoo ko taf ko ci boppam ku ne xam na ne sëñ bi sant na ko gërëm na ko ñaanal na ko bi mu fa jugeet dem na ci sëñ Cheikh Saliou dem ci sëñ juge fa dem ci sëñ Amdi Khady Fall loolu yëpp it di am lu muy gën di wane rek damay faral di wax ne Ousmane Sonko ak président de la République Diomaye Faye sénégalais bu ci nekk war ngaa wut a werd wala looy sikkar moo xam alxuraan la moo xam lu mën a doon saa boo xëyee rek di leen ñaanal yàlla ñu yàgg fi te wér te yàlla kàttanal leen ndax dafa bari luñ delloo si waat ci réew mi loo xamante ne si xamuñ ko woon maanaam ci jamono ji dëgg ñun ci la ñu door a xam lan mooy démocratie waaye nun bu njëkk dañoo jàppoon ne nit ki su nekkee ci nguur gi lu doomam def jig na ko lu rakkam def jig na ko lu jabaram def jig na ko ci nguur gi nag ci lañ xamee ne ndekete doomi ministre bi ak sama doom ak doomi keneen ak keneen ñoom ñëpp a yem ay wàccuwaay képp ku ci jàdd yoon yoon da lay teg ci yoon képp ku ci jaar ci yoon it yoon da lay teg ci yoon kon daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay di leen ñaanal yàlla gën leen a kattanal yàlla gën leen a dëgëral ba fi ñu jéemee réew mi ñu yeggale fa ci niñ ko bëggee 50 ans yi ñaan ñoo ngi leen ci ñaanal yeneen téeméer at ci barke Cheikhul Khadim ci kaw teg boobu nga wax mag ci ki nga xamante ne moo di Marème Faye Sall jafe-jafe yi nga xamante ne jamono ji actuellement mi ngi koy dund mi ngi tàntewaat di génn réew mi waaye saa su génnee réew mi rek saa su demee aéroport rek gis ne li mu bëgg dafay échec sëriñ bi. waaw man moom loolu am naa ci ay quelques jàngat rek donte jotaay bi moo xam naa du yàgg waaye dafa am loo xamante ne si li ma wax démb rek ci benn jotaay bu ñu doon amal damay wax ne mbirum Mansour Faye mii ak mbirum Marème Faye Sall. fi mu ne waruñu cee jàngi politique waaye liñ ci war a gis mooy dëgg-dëgg yàlla ndax keroog bi ma dégloo Marème Faye Sall mu woote ci rajo bi di wax ne man ku ne ma woon dinaa toog fii di woote ci rajo du ma ko gëm maanaam loolu la wax loolu nag day jàngale yàlla muy allahu lazi xalaqakum min donfin ak qul illahumma malikal mulki loolu itam fi ne wax jooju
jëmmi Sonko ak Diomaye ak képp koo xam ne yor nga ndombal tànk ci réew mi am nga ci message boo xam ne war nga ko cee jot waaye surtout itam ñun ñi nga xamante ne si itam ñoo nekk ay ndaw ne ci àdduna itam war nañ cee tirer ay leçons bu baax a baax ndax day mel ne loolu jàngale la moo xam ne yàlla ci jëmmam moo jublu woon a jàngale gën a wanaat nit ñi ndax chaque jour yàlla message bi muy jàllale du ko ne day wàcc di ko wax waaye ala kulli xel daf koy awale ci làmbi nit ñi ñu du ko jottali su ko defee lu mel noonu ñun liñ ci war a tirer mooy ñoom ñi ci état bi sax ñoo ci ëppale ay responsabilité mooy xam ni lii ñu yor itam ak lum yàgg fi mbirum Marème mii mujj ak fi mbirum Macky mii mujj seen mbir foofu lay mujj muy nguur moom gu yàlla rek kay sax su ko defee itam kon yoon wii nga xam ne jël nañ ko ci jubal jubbanti ñu gën koo jàpp gën koo fonk ba bu ëllëgee duñ bokk ci président yi nga xamante ne si maanaam dañuy jugee ci nguur gi fas yéenee génn réew mi waaye dañuy jugee ci nguur gi fas yéenee toog keneen ku fi nekk ñoo di la conseil ak di la xelal ak di la wax defal nii ak nii ak nii ngir gën a mën a wagar der bu ñuul su nekkee kaw Mansour Faye nag Mansour xam nga état dafa am nu muy doxee su nekkee ne état daf laa dénkoon nga dem ba jugee fii lañ la dénkoon am lu ci lënt dafa am ay enquêtes yu muy def enquêtes yooyu nag su nekkee ne daf koy def mën na laa soxla ci biir réew mi pour nga bañ a génn mais nag saa bu noppee ci yow bu nekkee ne li ñuy waxal laale woo ci dara ala kulli xaal moom dana la bàyyi nga dem fu la neex bu nekkee ne la ñuy waxal la cee laale nag état dana am sartu yu mu teg ak yow benn nga fay ko wa ilaa ñu denc la ñoo ngi koy ñaanal itam foofu mu bañ faa àgg ndax kaso moom benn julit yéene ko ab julit wala man boog yéene ko kenn waaye li am solo ba am solo daal mooy man moom gëm naa ne kenn du ko xañ àqam ak yelleefam ndax li tax mooy man moom sunu ministre de la justice bi dama ko gëm ci ak wóoloom ci ak dëggoom ci ak jubam ci ak ragal yàllaam loolu moo tax ma xam ne ala kulli hal Sonko mënu koo def loolu lu yoon defloowut Mansour Faye it mënu koo def loo xamante ne si yoon defloo ko kon ala kulli hal gëm nañ ne Mansour Faye li nga xamante ne si mooy àq ak yelleefam ci réew mi dana ko jot su ko defee itam loolu itam bari na message yu ñu ci war a jàngee itam ndax fii moom xañ nañ fi Sonko ni ko doo génn waxuma la sax doo génn réew mi waaye doo génn sa kër ci ay 50 nangam suur dem jumaa ji ñun la doo julli ji yooyu yëpp itam waxuñ ne gannaaw teg nañ ko Sonko rek war nañ koo mën a teg ñeneen ak ñeneen waaye saa buñ violé ay loi ci doomu aadama bi ñu koy xeex ñi toog di seetaan fi mu ne loola ñuy seetaan kenn waru koo seetaan ndax jamono daa mën a dox mu ràmbaj say tànk moo tax saa boo xamante ne si maanaam état dafa jël dooleem bëgg koo xeexe nit ngir intérêt am askan wi ci jëmmam ñoo war a teel a jug lànk ndax loolu buñ ko teeloon a jug lànk ko ca jamonoy Ousmane Sonko ja ba loolu amut xëy na bu jamono ji amee buñ ko bëggee teg keneen askan wi danañ fippuwaat su nekkee ne kooko lañ koy waxal defu ci dara. waaw moom la Serigne Cheikhouna Diop borom sangat yi nga xamante ne tabarkalla dimanche ba dimanche boo taxawee buntu Aliya nit ñi nii lañu lay rombee def convent bu rëy rëy jëm këram ca sangat yu wóor ya Serigne bi ñu fas yéene dugg li nga xamante ne moo di sam mboor Serigne bi nopp ana lan mooy nopp Serigne bi. waa xam nga nopp moom nekk na baat boo xamante ne si jamono ji ñu koy wax bari na waaye ñu ci am ay résultats ñu néew la noob nag dafa am ci ay anam yu ñu koy defee yoo xamante ne si bu ci nit ki jaaree yu gaaw la pour mu am ci ay résultats waaye nag damay faral di wax ne nit ki lépp lu mu xamul rek xamu ko te nit ki lépp loo xamante ne si xamu ko pour mu am ci résultat day jafe te xam-xamu lasaraar xam-xam la boo xam ne saa bu ko nit ki jàngee xam ko xàmme ko rek yombul mu tiré ci bal muy mooy ñu baree bari nag fi mu nekk nii maaman ji dafa bari ba doo sax bëgg di ci wax ndax soo ci waxee ñu dëkkale la foofu nuróole la ak ñooñu donte que nag bokku leen waaye daal li wér te wóor mooy nopp moom lu am la yu gaaw sax am na yoo xamante ne si mën ko def léegi-léegi gis ko léegi-léegi am na yoo xam ne benn fan li ci gën a gaaw nag ci ki nga xamante ne si maîtriser na ko mooy nit ki su ñëwee di la noobloo nga xool mbiram xool biddiwam ban heure lay départ xool lan mooy bisam bis booba noona su nekkee ne maîtriser nga ci luy xam-xamu biddiw ak naka la ñuy daggee xawaatim soo ko ci noobee da nga koy jàpp moom waaye nag su nekkee ne li may faral di wax rek ñu baree bari fi mu ne loraange jiñ ciy génne sax mooy gën a doy waar ndax en général da ngay dégg nit ki ne la man de demoon naa ci sëñ diw waaye ba ma fa jugee daa mel ne affaire yi daa gën a yokku
loolu nag dama koy faral di wax suñu mbokki sëriñ si lu baree bari nañ bàyyi turi jàmbur yi nga xam ne dañ koy jël di ko sol ci ay xawaatim wala yooyu déedéet jëmmi aw tur attunul ab xawaatim su nekkee ne xam nga naka la ñuy daggee xawaatim wala yooyu conséquences yi muy jural nit ki mooy gën a bari mooy nit ki mën na cee jugee moo xam ko góor ki moo xam ko jigéen ki di feebar wala di tëdd wala ñoom ñaar ñu jaare ci gën a bañante ndax li nga leen sëf li nga teg ci sunu yaram loolu attunu ko dafa am ay yoon yooyu nag ci la nit ki war a jaar yoon yooyu nag bi ci njëkk mooy dama koy faral di wax bi ngay laaj nit ki turam ak turu yaayam ak turu jabaram ak turu yaayam wala turu nekkaaleem jël seen tur yi dugal ko ci xaatim bi taxut da ngay dagg xaatim bi jaar ko ci bunt yi nga ko war a jaar ba noppi rawxaan ba ngay soxla yàgg na maa wax nit ñi ne leen lay jàpp ci wàllu nopp loolu ci wàllu rawxaan yëpp doomu aadama bi lay dox nit ki dafay amee rawxaan bi nga xamante ne si maanaam liy bëgg ak liy bañ ci jëmmi rawxaan lay nekk nit da nga koy gis léegi xamoo ko sax waaye automatiquement da nga koo gis rek mu neex la nit ki nga xam ko lu yàgg mu defal la lu ne waaye mënoo wax ba mu saf la loolu rawxaan yooyu mooy waral loolu day am ñoo xamante ne si nag bu nekkee ne dañoo bañante xamal ne rawxaan ñaar ñoo xam ne dañoo àndoon ba ci yàgg bëggante ba ci yàgg ñu bañante loolu rawxaan yi ñoo déggootul ñoo fantasiroo su ko defee nag ñaari rawxaan yooyu ci jëmmam ngay jël génne leen génne ku ci nag nga génne saraxam génne curaayam génne wérdam ba xam ko xam biddiw bi ban heure lay jóg nga dagg yëpp teg su heure bi jotee da ngay jóg rek toog yor sa kurus woo rawxaaniye bii ba mu ñëw nga woo rawxaaniye bii ba mu ñëw nga ne ko diw ak diw mi laa bëgg ñu bëggante rawxaaniye bi jëmmam moo naan la nangam ak nangam ngay def nga def seen ñaari sarax yooyu boole li ngay boole ñu am résultat immédiatement amul sax taxaw su nekkee nag nit ki xamu ko conséquences yi mu ciy jëlee daal mooy gën a bari mën naa cee jaare nag may leen genn nopp gu yomb goo xamante ne si dana nooyal diggante ñaar ñi nga xamante ne si dañuy liggéey dana nooyal diggante jëkkër ak jabar dana nooyal diggante ba ci sax ak kër bu nekkoon ne dañuy xuloo boo ko defee nii ma la ko wax maanaam def ci seen ay tur kii ko def ko ci lu ñu lekk mbaa lu ñu naan ñoom ñëpp incha allahu taala pour ñu juboo dina yomb su boobaa da ngay bind maanaam fatiha def ci seen aw tur daal di wut li ñuy wax meewum bëy mu jigéen ngay wut def ko ci tuuti rek moo xam da nga koo def ca kër ga moo xam da nga koo gas suul ca kër ga moo xam waaye soo ko defee incha allahu taala maanaam kër gu mën a doon ñoom ñëpp danañ juboo bu doon ñaari nit ñu tàqali ko itam danañ juboo fu saasi su nekkoon ne bu nekkee da ngay liggéeyal nit itam bëgg maanaam mu gën laa fonk wala da ngaa nekk ci bërëb jàpp ne léegi ñu jëlee la fa tamit soo ko defee sa diggante ka fa nekk dana ratax lool ci diggante bu gaaw incha allah. sëriñ bi ki nga dafay sanc kër wala ki nga xamante ne dafay sanc place maanaam bëgg a xool ay mbiram sëriñ bi kooku lan mooy taxawaayam. waaw kooku moom day woote rek su wootee danañ jot incha allahu taala su bëggee ñu seetal koy mbiram danañ ko seetal ay mbiram ndax seet moom li may faral di wax it da cee bari ñoo xam ne dañoo juum ci seen mbir mooy ñu dem ci sëriñ ne ko seetal ma ndax sëriñ si ñi ci tayil daa bari ñi ci sawar bariwut waaw fi mu ne kër sëriñ gi ngay dem man faa dem fekk fa ay nit ñu toog di liggéey nga xam ne ñii tey ci misaal ñun dañoo yor ab cabine boo xamante ni si man bu ma xëyee sama kër laay jugee ñëw xëy si ci cabine bi ñi fi liggéey ñëpp ku ci nekk bu xëyee këram lay jugee ñëw xëy si ci cabine bi ku ci nekk soo ñëwee da nga am loo war a def yow ci loola ngay jubali dafa yombul nag sëriñ si baree bare pour ñu am résultat ci mbir rek boo gisee mu jafe mooy dañuy toog ci seenu nekk bëgg a boole di tëdd di nelaw di yeewu di nangam nga xam ne ñoom yónnee leen sa xaalis rek ñu génne ko pare nañ ci yow nga xam ne au début boo leen di woo moom dana yomb waaye bu xaalis bi xasee dugg boo leen di woo moom loolu ay cas yu baree laa ciy jànkonteel ñu ma koy jàmbat chaque jour bis bu yàlla sàkk diw def na ma nangam diw def na ma nangam loolu nag li may faral di wax rek gis nga ab liggéey boo koy liggéey da ngay fonk liggéey booba te xam yow ne lii nii ci jëmam soo ko fonkee te gëm ko lu nekk mën nga ko ci am ñun cabine bii ñu nekk 18 employés ñoo fi liggéey ci ñoo xamante ne si ñëpp ci wàllu ñaan rek la ñu liggéey ñii buñ xëyee ñi ngi jëm ci wàllu noo bi pël yi wut sunguf si ñi ngi ci àll bi dañuy wutal sunguf si séeréer yi ñi ngi defal li ku ci nekk ak ba ci sax ki nga xamante ne si ëw rek lay liggéey ci kër gi ci ndombo yi ñu liggéey ci cabine Nour Daayira la bokk su ko defee nag yooyu mooy waral tey nit su nekkee ne dafa dem ci nit ne ko seetal ma kooku seetul ko daa toog ba càgg rek mu woo ko ne ko nangam ak nangam tënkal ko ci seet gu gàtt booy seetlu da ngay xool sëriñ boo xam ne biir nañ la kii ku ragal yàlla la ku jub la biir nañ la itam kii li muy def lu mu fesal la lu nit ñi xam la nga woo ko
mu xoolal la say mbir ñun nag yàlla daa dogal ne képp koo xamante ni si yónnee nga ñu sa tur sa turu yaay sa date de licence photo sa loxo ndeyjoor bi envoyé ñu ko moom lépp lu ne ci yow incha allahu taala danañ la ko wax dañ la wax yow a kan dañ la wax say sarax dañ la wax lan mooy sa biddiw lan mooy sa bis lan mooy sa couleur yére lan mooy sa couleur jaaro lan mooy sa rawxaaniya lan mooy sa malaakam kaw lan mooy sa malaakam suuf lan mooy sa tabian nga xam ne yow après jëlul sax ngay dem ci seexu naan ko ñaanam wala nangam mais sarax yooyu rek ngay jël yow fonk ko di ko def la sama sëriñ ba daa wax rek jaaro moom bu la ko ab sëriñ joxee nga takk ko fukki fan ak benn te gisoo soppiku bàyyil tekkil jaaro ba sànni seet itam saa bu la sëñ bi seetalee wax la say sarax wax la say mbir juróom ñaari fan nga di ko def sa mbir soppikuwut ba yéem la yow bàyyil te xam ne la sëñ ba wax du dëgg waaw. mu am loo xamante ne addina bépp wala bokk ñi ëpp ci Sénégal ñu ngi koy coowloo muy li nga xamante ne moo di sangat yu am solo yi nga xamante ne yaa ngi koy amal dimanche bu nekk ma dégg ci sa kaddu nga ne dama nekk ci dëkk bi waaye fas yéene dimbali wala bokk am taxawaay boo xamante ne dinaa ko amal sëriñ bi muy dimbali jaam ñi ci seen i ay jafe-jafe sangat yi nga xamante ne sëñ bi yaa ngi koy amal gratuite sëñ bi loolu nekkul lu yomb de. déedéet nekkul lu yomb ndax li tax nekkul lu yomb mooy sangat yi ñu defar tey sax xam naa mën naa cee leeral loo xamante ne si ñu baree bari ñu ngi koy sangu waaye xamuñ ko woon. sangat li ñetti dimanche lay doon. waaw ñetti njaq lay doon. njaq lu ci ne dana am fanweeri garab ak ñett yoo xamante ne si yii dañuy tijji doomu aadama yii dañuy raxas yaramu doomu aadama ndax doomu aadama liy taq ci yaramam daa bari li tax li waral yaramu doomu aadama di taqit danaa la ko wax. yi saa da ngay gis koo xamante ne si mbiram daan dox ba caag mu taxaw ndax nit ñi ñu baree bari fu ñu toll ñu ngi jël saw tur di la yóbbu cib sëriñ moo xam sa jabar sax di la yóbbu cib sëriñ ñaanama sama jëkkër ji gën maa bëgg sa jëkkër ñaanama sama jabar ji gën maa bëgg su ko defee sëriñ soos ñu la yóbbu nag te yi ñuy def maîtriser wuñ ko fi mu ne effet secondaire yooyu di dellu siwaat ci saw yaram loolu day des ci jëmmi ki nga xamante ne si moo koy jëmmi góor gi wala jëmmi doomu aadama bi su ko defee nag ak aussi yi nga xamante ne si doomu aadama daf ko war di wattu ndax àdduna yàlla daf ñoo bind ñu nekk fi ak jinne yi ak yooyu yi saa ñu di leen di tooñ ñuy fayu te doo ko yëg yi saa ñu di la gàllankoor su ko defee nag ñun su doomu aadama bi dikkee première dimanche bi njëkk dañ koy raxasal lépp loo xam ne daa ne woon ci aw yaramam te bokku ci nga xam ne maanaam dañ koy raxasal aw yaram sangat ko ba yaramam nga xam ne buñ ko liggéeyoon wala dañ ko kort wala dañ ko yàq wala day def sëy bu mu dugg mu yàqu wala day def ëmb bu mu dugg mu yàqu yooyu yëpp moom dañuy raxas yaram wi ba mu set ñaareelu dimanche bi su dikkaatee sangat yi ñu koy jox maanaam daf koy ubbi su nekkee koo xamante ne si dafa wut liggéey ba sonn mënta am koo xam ne day def liggéey bu mu tàmbali bu ko yeggale koo xam ne day xel mi day cu capp rek day tàmbali lii nga xam ne mënta taxawal dara koo xam ne day def alal ju mu yor mu dem kooku sangat li ñu koy jox deuxième dimanche bi moom lay doon ñetteelu dimanche bi sangat bi ñu koy jox kaaraange lay doon loo xamante ne si maanaam mbiram ci jëmmam du maanaam tey nit du ko mën a yàq am na sangat yoo xamante ne si boo ko sangoo boo ko amee ku la laal yàqu ñetti sangat yii nag su ko nit ki matalee moom laa lay wax ne la raxasal nit ki aw yaramam wala tijji nit ba mbiram di dox wala faj nit ba mu wér ci xeetu rab ak yooyu man yooyu du ma ci laaj kenn dara chaque dimanche soo ñëwee fii ci cabine Nourou Darayni incha allahu taala dañ la koy may gratuitement dañ la ciy dimbali te yàlla rek tax léegi nag dimanche ñoo ngi fii léegi Touba Alié ci gendarmerie bi boo taxawee gendarmerie bi rek boo xoolee sa penku yaa ngi jàkkaarloog kër Serigne Cheikhouna Diop incha allah mooy cabine Nourou Darayni. ban heure lay commencé. parce que bëri nit ñoo xamante ne dañuy ñëw fekk sa heure bi ngay posé yow ñu ñëw. waaw sangat yi dañuy tàmbali ñun 10 heures. bu nekkee ne koor gi nag 15 heures la ñuy wàcc waaye bu nekkee du koor gi. dañuy tàmbali 10 heures ba 17 heures. waaye koor gi xam nga comme. koor gi day xaw a tàng te sama classe gi dañoo xaw a ragal koor moo tax ñuy tàmbali 10 heures ba 15 heures su ko defee nag 60 personnes rek la ñuy jël tamit soppikuwul su ko defee itam du kane sangat gi rek lañ fiy liggéey tamit dañ fiy seet noob yooyu yëpp dañ ko fiy liggéey di faj ndoxum siti hémorroïde ballonnement ulcère yooyu yëpp dañ ko fi faj incha allahu taala waaye daal képp koo xam ne daa nekk ci ay gàllankoor bu ko yàlla dimbalee ba dimanche mu ñëw ci biir kër gi fii moom danañ ko dimbali incha allahu taala
xam naa sax li ñu cërlee ci waxtu jeex na tàkk ba teg ay simili mais sëriñ bi dafa am loo xamante ne da nga ko daan liggéey weeru koor gu nekk ren nag gisuma nga wax ci muy liggéeyu koor yi nga xamante ne koor ba koor nga ko daan liggéey. waa xam nga su nekkee ne da ngay liggéey te am sa nit bopp yoo xam ne yàlla daf laa boole ak ñoom ci am ci gàllaaj yoo xam ne ak jaaro yoo xam ne yombul yii ci rajab rek nga koy mën a defar yii ci koor rek nga koy mën a defar su nekkee ne bi njëkk bi ngay taxaw di ci wax xëy na nit ñi xamaguñ ko woon waaye bañ demee ba xam ko fi mu ne laataa koor du jot wala laataa rajab du jot commande yi nga ci am daf lay day bari ba doo bëgg sax di ko tudd nit ñi di la ci gën a sonal wala xeet yooyu ndax ñun moom ni ñu faral di wax rek ñaare ñun ñi faral di jëflanteel en général dañu bëgg mu nekk ñi ñoo xamante ne si dañoo xam wala ñi ñoo xamante ne si dañuy ñëw ba ci kër gi ndax jamono itam dafay metti goo xamante ne si tey ci misaal ci suba rek jot naa benn boo xam ne benn moodu bu nekk bitim réew am ku mu yónnee xaalisam mu koy ñaanal waaye après fañ mujjee bu la koy wax sax da ngay xam ne nangam moo tax it dama koy faral di wax lu bëree bëri ab sëriñ bu la nanguut a wax fan la nekk fan la dëkk boo koy wër foo koy gisee boo fa bëggoon a yónnee fan ngay dem fan mooy baasam kooku noonu waroo jël sa alal di ko yónnee wala nangam ndax ab sëriñ da nga ko war a xam nga xam ne tey yow lépp loo ko mën di jox bu leen demoon ba la nga bëgg la ngeen waxante defalulu ko da ngay mën a solaat saw dàll dem ba ca këram récupérer waat sa alal xooli ku ko man mu defal la ko waaye doo toog fële rek sëriñ boo xam ne xamoo ko xamaanoo ko nga jël sa alal yónnee ko boo ko doon wër doo xam foo ko gisee boo demoon police sax di ko déclaré boo waxee ba noppi amaana ñoom dañ lay jéppi moo tax damay faral di wax ne nit ki xam ko bu baax a baax daal door a jëflante ak moom baax na ci waaw